original ay waay féexal sa xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ku nekk ci réew mi xam na débiteri le mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri le mbote 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy le mbote te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri le mbote 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail débiteri le mbote 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen le mbote bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Dibiteri le mbote, on est ensemble, ça bouge pas. ay te jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi noonu ci li nga xamante ni mooy grand combat bi mbokk yi nee naa leen tey samedi 18 mai arbitre sifflé na diggante Reum ak Mbacké Faye waaye xoolal Mbacké fi mu taxaw di lewaatoo kan lay lewaatool ma nga noonu Mbacké Faye ma nga taxaw di ko xaar Binet Reum moo ñu wan ginnaaw Mbacké Faye loonu jàkkaar lool ñaari xale yaa ngi noonu ci géew bi. ñaari xale yaa ngi ci géew bi ndax xam naa ne tey affaire yi du yomb. dafa mel ni Reum tegtal lay bëre ndax arbitre dafa sifflé mu dem ca saaku ya. jege na ko de. jege na saaku yi moom Reum. jege na saaku yi moom Reum. Mbacké Faye meeb na dem na jël na ko jàppante nanu Mbacké Faye Reum da koy mbot plaqué ñaari ndaanaan la mu ngi koy jéem a xatar bi plaqué bañ na. laa ilaaha illallah hop hop lamba ngi noonu hey Binet. tey combat bi dafa mane du yàgg. ñaari xale yaa ngi noonu. ñaari xale yaa ngi bëre lu baax. ndeysaan tey xam naa ne combat bi du yàgg. combat bi yaakaar moom mu yàgg ndax ni ma gis ñu defee nii. tey narul yàgg. ma nga noonu Reum arbitre yi nee nañ ko demal fomp suuf si nga xamante ne moo tax sa genou pour bu jël la amee mu mun a leer. waaw ki nga xam ne moo di Reum dem na pour defaraat li nga xam ne moo di genou bi. mais xam naa ne tey tey combat bi narul yomb de. narul yomb. ñaari bëri kenn narul may moroomam dara. diggante Parcelles la ak Yëmbal nee naa la Reum bu jugee Yëmbal jóg Route de Poune jóg Kër Massar jóg Mbedd Fass jóg Mbacké Faye am na benn avertissement ndax daa génn saaku yi arbitre sifflé waat na seen diggante mbokk yi Reum delluwaat fa mu nekkoon waaye ma Reum ku muy bëreel ni yow. mais kii dafa mel ni dañ koo jox ay tegtal de. waaw tegtal lay bëree. kii kay tegtal lay bëree ndax nangul puus. li nga xam ne moo di saaku yi. mais ñoom ñaar sorante nañu. lamb ji lii sottili ko. ndeysaan. waaw ñaanal leen ko. ma nga noonu. mi ngi noonu. arbitre bi ngi waxtaan ak ñoom si la waat na seen diggante Reum arrièreaat. Reum tegtal lay doxee de. nee naa leen tey maag sama jigéen ñoo sekk micro bi muy Binet borom Rio nee naa leen ngeen bàyyi ko xel xale la mais am na jom nangu naa liggéey di wax waa Bawal TV rek am ngeen gan boo xamante ni macha allah day fas yéene di bëgg leen teg yéen ci émission yi ña nga noonu. ndeysaan sama mag ji kenn du yow da ngaa baax da ngaa ñaan gis na ko. ma ne ko xeex. ñu ngay xeex. jàppante nañu Mbacké Faye takk na ko bàyyi Reum lu mu bëgg xatar bi wóop. combat bi metti na doy na waar. ma nga noonu. Reum a ngi koy buux pour mu génn pour mu dee mbaa du ko zongale Mbacké Faye jël na ko. combat baa ngoon. la ilaha illallah. tey du yomb de. ñaari xale mayante wuñ dara de. mu ngi noonu ba pare dañoo tolloo doole. ndeysaan waaw. moo tax mayantew ñu dara. waaw combat détail la. ndeysaan. ña nga ca ñoom ñaar. Mbacké Faye moo ñu wan ginnaaw Reum la ñu jàkkaar lool jàppante nañu ku ci nekk jàpp nga ngemb di déglu. ku nekk ngi déglu moroomam. waaw ma ngay dóor ca fàmb ya dóor na ca bopp ba Reum mu ngi fayu ndeysaan ña nga ca ñoom ñaar ba tey Reum li ngay def ndax wóor na bàyyi di dóor
Mbacke ngi fayu da koy jéem a songale Mbacke Faye defal attention boo génnee amaat deuxième avertissement ndeysaan. combat bi métti na. waaw combat bi métti na da koy bët plaqué tël day génnaat day amaat avertissement combat bi yombul ah. moos. yee tët. nekk yombul moos. waa ci luy baax la amul ruq bu sedd. waaw noonu la demee nag. ndax ñaari kenn ku ci nekk bëggoo ñàkk. moo tax kenn ku ne yaa ngi jëfee ndigal. dama ngay tekki sengoor yee di sànni sëriñ ba ko joxoon am na lay. am na lay moos. ndax xam naa ne instant yii yëf yi daf koo diisal. waaw. Mbacke nga koy nat rëm mépp na waaye demul ñii nii sunu xarit bi. ndeysaan Mouhamed. Ahmed a ngoog sama cousin sama xarit. ndeysaan. nee naa la fu ma. bëre ba lu xew gën nanu day jëlaat avertissement nee na ko dama liggéey Mbacke nee na ko dama liggéey ndeysaan. mais ñoom ñaar ñi may nañ ginnaaw saaku yi de. waaw ñeme nañ ko day jëlaat deuxième avertissement waaw sorte délibéré avantage Rëm Mbacke Faye am na ñaari avertissement ñu ngay lewaatoo Mbacke Faye à gauche jàppante nañu Rëm à droite Rëm Mbacke Faye hop Rëm ba mu fi mujj defet la fi jëlee. ñaar ñi dañoo tolloo doole moo tax combat bi du yomb. waaw moo tax combat bi du yomb. Rëm Mbacke lu muy def ni yow Rëm plaqué Rëm bañ mbot ña nga ca suuf war na ko nomba yenu ba ci kaw da koy door ci suuf daan wala déedéet la arbitre wax nan déglu arbitre yi Rëm yaa ay waay Rëm Mbacke Faye daan na ko Mbacke Faye daan na ko Rëm jommi na lamba ngi noonu ndeysaan Rëm Mbacke Faye daan na ko xoolal li Mbacke Faye indi xale yaa ngi noonu waa Parcelles waa Cambérène ña nga noonu hop combat bi metti na Mbacke Faye daan na ki nga xamante ni mbokk yi mooy Rëm jël ba amul benn werante waaye Rëm ñu lay encouragé xale nga wane nga jom wane fulla wane fayda ba ñàkk ndeysaan ma nga noonu